بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق asalaamaaleykum mbokki taalibe yi jot nañu ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha nu ñaan Mbàkke mu yàgg lool te wér ndigal loolu nag moo ñëw ci sëriñ Moussa Mbàkke may Cheikh Mamadou Lamine Baara tey wuufu njabootu sëñ Baara yëpp tubaarkalla ñëw ci Cheikh Abdoul Karim moom sëñ Abdoul Aziz rakkam ju tedd ja waaye ñëw ca doomam ja sëriñ Abdoul Aziz moom sëñ Moustapha moom sëriñ Abdoul Aziz borom mbaam jigaan kaddu yooyu ma lim nag bu ngeen ko déggee sëñ maam Baara Mbàkke moom sëriñ Moustapha borom jumaado dafa nekk ci lu neex maamam ku sa maam rafaatale juma faat waxtu wëru jàng alxuraan ak jàngale ko ak jaamu yàlla ak liggéey mooy maam Baara Mbàkke borom daaru tansiir jàmbaar la baayam naw na ko maamam naw na ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ngi koy ñaanal sëñ Moussa baayam mi ngi koy ñaanal moo tax tey mu waxtaan ak njaboot gi le 12 octobre tarib alxuraan bi ñu doon def ca daaru tansiir le 12 octobre la waaye ren nag ña fa jàngee ñëpp toll na ci 268 yoo xam ne ñëpp mokkal nañu ren nag ñaar fukk ñoo mokkal ci tarib alxuraan bi ak benn sëriñ bi day génn taxaw ñaar fukki nit ak benn tari mu tari loo leen mbooloo mi ak bokk yëpp dégg waaye sëñ bi yëmu ca xam nga moom fentkat la fentaat na leneen tudde ko maamam daaray soxna Asta Waalo coow li bari na lool waaye Asta Waalo mooy yaayu soxna Jaaratulaahi Mariama Buso moo daa sol cengaade ba di jàng alxuraan di ko jàngale daara jooju nag boo jàngee alxuraan ba noppi da ngay dem ca daaray soxna Asta Waalo nga jàngee fa xam-xam boo fa amee juróomi at rek am befam tubaarkalla génn am say li jaasa fu la neex jàngee te lii lépp génnul Touba génnul oromi Touba génnul sëtu Touba kooku daal ki ko def mooy sëñ maam Baara Mbàkke di tàmbaloo nuyoo bi ci nga xam ne moom la yàlla teg tey ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Lamine Baara muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di nuyu itam ki nga xam ne moo nekk ci njabootu sëñ Abdou Aziz di nuyu mboolem sa mbokk yi fi teew yëpp nag di leen gërëm ndax lii nga def ñëpp ko defal ndax innama bu'istu mu'alliman kon loolu kenn waru ko weesu ndax jàngalekat bi mag mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba itam bi muy sanc Touba ak bi muy sanc Mbàkke Bari dafa wax ne li ta'allumi wa ta'lim kon loolu itam Serigne bi loolu mooy li jiitu ci muhimmam kon nag képp koo xam ne yàlla def na nga bokk ci ak njabootam wëlbatiku jaay sa adduna jënd ko àllaaxira ndax mooy lii ndax lii moom mooy ndigalu Serigne bi mooy jàng ak jàngale kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne lii mooy liggéeyal ko dëgg-dëgg ndax Sëriñ Tuubaa ku koy liggéeyal ndax neewoon na pàggute fa mooy alxuraan kon nag képp koo ci nekkal ku ne na nga xam ne nekkal nga ko ci lam bëgg. jërëjëf Mbacke. sëriñ bi mu ne jërëjëf Mbàkke sëñ Baara lay waxal sëñ maam Baara gàttal nu nganu ci dalal suñu xel bu baax. sëriñ bi ne ko gàttal nu nganu ci dalal suñu xel bu baax ndax nii dong mu de la leen ko bëggee. ndax nee na sëñ bi nee na nii rek la ko bëggee am waruñoo am benn yëngutu. ndax waruñoo am benn yëngutu lu dul nekkal sëñ Tuubaa ci ni mu ko bëggee ci noonu. nekkal sëriñ Tuubaa ci ni mu ko bëggee ci noonu. nii mu ko bëgg ci noonu nag mooy sa nekk bi mu ne sëriñ bi wax sëriñ Baara ne ko ni ko sëriñ Tuubaa bëggee ci noonu mooy sa nekkin wii yow sëriñ Baara. kon Mbacke ñu ngi lay sant di la gërëm. sëñ Baara kon yow Mbacke ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. ñu ngi lay kañ bu baax a baax. nee ko ñu ngi lay kañ bu baax a baax. bu baax. di la ñaanal bu baax a baax a baax. sàmm la fi aar la fi bàyyi la fi yàgg la fi lool nga am njëriñ kàttan moo tax le 12 octobre sëñ bi bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn woona njaboot gi ak bokk yi ak xar yi ñëpp ñëw daaru tansil ren nag tari bi mu tuddee ko Cheikh Abdoulaye Lahat maamam yokkum jumaa ji Cheikh Abdou Lahat bibliothèque bi Cheikh Abdou Lahat watarut bi Cheikh Abdou Lahat daaray kaamil Cheikh Abdou Lahat kër mag moom Cheikh Abdou Lahat moom ku ko tuddee tarib alxuraan jox nga alal borom alxuraan dégg na ko jàng na ko fu ko neex la koy tibbee gàcce ngaa laa maam Baara bi nga ko tuddee Cheikh Abdoulaye Lahat jàmbaar bi kon bis baa ngoog le 12 octobre la ca daaru tansil ne ñëpp wuy maam Baara كلا لا تطعه واسجد واقترب